dal leen ak jàmm seen le 8 mars bis la boo xam ne dañ koo jagleel jigéen ñi ngir seen àq ak seen yelleef adduna bi yëpp di ko féete ba fii si suñu réew ci Sénégal waaye tey 25 novembre bis la boo xam ne jigéen ñi ko moom ci àdduna wërngal këpp dinañ amal ay activité ay cérémonie jëm ci wàllum li nga xam ne moo delloowaat jigéen njukkalam waaye xoolaat statut jigéen ci biir société bi. lan mooy différence bi? le 8 mars bis la boo xam ne ci àq ak yelleef lay wax droit yi nga xam ne jigéen ñi mën nañ ko prévaloir waaye it mën nañ ko def revendiquer muy droit yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom. tey nekkul bis boo xam ne wàllum droit la waaye bis la boo xam ne dañuy xeex lépp lu jëm ci violence yi ñuy teg ci kaw jigéen. waaw àdduna da doon dox ñu dem ba 1993 li nga xam ne moo di organisation des Nations Unies def déclaration boo xam ne c'est pour l'élimination des violences faites à l'égard des femmes ba ñu demee ba 1999 ñu daal di koy jël daal di koy consacrer benn journée boo xam ne moom la ñuy wax le 25 novembre at bu nekk ñu koy féete. lan moo waral 25 novembre bi loolu moo am solo mu doon loo xam ne lu jar a déglu la ndax day wane rek ni àdduna yàgg naa metti jigéen yàgg naa sonn waaye tamit jaay doole yàgg naa am. 25 novembre 1960 dañuy remonter pour comprendre histoire bi ki nga xam ne la ñuy wax Minerva Mirabel ak ñaari sëram dañ leen a rayandoo ku leen rey mooy président bi nga xam ne moo nekkoon foofee ci république dominicaine moom lu tax mu rey leen moo di dafa nekkoon benn dictateur boo xam ne moo doon doxal réew mi ca jamono joojee ñett sœur yooyu nag nekk ñett ñoo xam ne dañoo rafetoon loolu ñu ràññee leen société bi ñu bokkoon ci bourgeoisie maanaam ñu nekkoon ci famille yoo xam ne dañoo aisé waaye kenn ki nga xam ne mooy Minerva waral coow lu yëpp moom la ki nga xam ne moo di dictateur boobee noboon dictateur boobee nekkoon foofu da koo gisoon bëgg ko ginnaaw bi nga xamee ne day invité seen famille ci yenn cérémonie nga xam ne da koy amal ci wàllum li nga xam ne mooy seen état boobee moom mu daal di ànd ak famille ñëw ki nga xam ne moo di Minerva Mirabel ba ñu ñëwee ki nga xam ne moo di président ba ca jamono jooju nekkoon dictateur di jaay doole daal di koy def ay avance wax ko ni man dama laa nopp dama laa bëgg soxna si ñu wax ne mu daal di rejeté loolu daal di bañ cérémonie ba jeex mu ñibbi ñu doxalaat ay weer mu invité waat ko mu àndaat ak famille ñu dew ndax ñoom dañoo xawoon a jege li nga xam ne moo di classe bi nga xam ne c'était une classe aisée mu ñëwaat mu defaat ko même chose mu bañ ba muy 3 fois mu daal di nag xam ne kii du nangu ginnaaw gi ki nga xam ne moo di Minerva Mirabel mu daal di kon continuer li nga xam ne moo di jàngam jamono joojee ba mu continuer jàngam ba dem ba université am ku mu fa gis ñoom ñaar ñu daal di mujjee sëy foofu nag la coow li tàmbalee ndax ci bu ñu delloo ginnaaw tuuti moom mi nga xam ne moo di Minerva dafa amoon xarit boo xam ne Franco lañ koy wax moom politicien la woon boo xam ne révolutionnaire la woon wala mën nañ wax ne activiste la woon en tout cas dafa contrôle ki nga xam ne moo di dictateur bu amoon parti boo xam ne parti socialiste lañ koy wax mu ko doon doxal di contrer maanaam di opposé wu ki nga xam ne moo dictateur ba fa nekkoon ca jamono joojee ginnaaw googee nag ba nga xamee ni moom mi di Minerva continué jàngam ba daal di marié wu ak beneen sœur bi tamit amaat keneen koo xam ne gisaat na ko étudiant comme moom ñu continué jàng ba marié waat fa la coow li commencé nag ñu commencé leen teg yu métti ñoom amatuñu jàmm nag président bi dictateur bi sonal leen di leen def li nga xam ne moo di sous résidence surveillée di xool seen i activité di yónni service renseignement yi sonal ko loolu maanaam moindre geste bu ñu def sax ñu yóbbu ko président am ne ko tey def nañ lii wax nañ lii nekk ci buntu këram maanaam lépp lu fam bi def rek ñu yóbbu ko léegi ñuy dem jamono di dem ba nag mu xëy nag un bon jour rek ñoom ñu daal di taxawal benn mouvement boo xam ne dañoo bëggoon démocratie ñëw foofu ndaxte dëkk yi nga xam ne ñoo war république dominicaine commencé woon nañu am li nga xam ne moo di ay changement ci seen régime ñu commencé gis foofu yenn changement ci wàllum droit ñu commencé wax foofu démocratie ñoom tamit ñu bëggoon loolu ñëw seen dëkk ngir ñu am li nga xam ne moo di liberté waaye tamit ñu tàkkalikoo dictateur ba nga xam ne moo fa nekkoon jamono ji moom moomee kon ginnaaw ba loolee amee mu daal di kon xam ne ñii dañoo taxawal seen mouvement ngir opposé ak moom mu sonal leen altamik mayu leen jàmm suba ngoon mu leen sonal mujj gi mu daal di fexe ba mujj leen tëj ginnaaw bi nga xamee ne tëj na leen nag yamul si tëj leen ñoom ko da leen a tëj leen ak bépp xale wala jeune boo xam ne nekkoon nga si dëkk boobu ànd ak ñoom ci mouvement boobu mu tëj leen tëj ñu bëri tëjaale sax seeni jëkkër mujj gi nag population bi daal di jug ñëpp daal di wax ni lii nag injustice la di ko xeex mu daal di nag dellu ginnaaw daal di libéré ñenn ñi waaye loolu taxul mu yem si ba leen libéré dafa téye ñi nga xam ne mooy jëkkëru ñooñee ginnaaw bu leen téewee yóbbu leen ci benn prison bu métti ñoom it ginnaaw bi ñu wax ne chaque weekend dañ daan dem di seeti li nga xam ne moo di seeni
seeni jëkkër. bi ñu dem seet seen jëkkër ñuy dégg ay rumeur comme quoi état bi mi ngi préparé gouvernement bi mi ngi préparé ay mbir ngir rey leen éliminer leen waaye loolu yëpp teewul mënuñu si dara ndaxte dëkk la boo xam ne jamono jooju dictateur moo fa nekkoon président la boo xam ne il a tous les pouvoirs entre ses mains lu ko neex lay def li mu def moo di dafa bàyyi ba ñoom ñu daal di dem seeti seen ñi nga xam ne ñoo di seen jëkkër yi en famille muy ñetti sœurs yooyee ak seen chauffeur ci benn oto boo xam ne jeep la woon bi ñu demee la ñi nga xam ne ñoo di service militaire yi nga xam ne ñoo doon doxal président ay sal boulot ñu daal di leen arrêté ci digg tali bi daal di leen bom doo leen ay bal ñoom ñëpp ñu di ak seen chauffeur ñu daal di simuler affaire bi daal di maanaam bu oto bi wax ni pour qu'on puisse dire que accident la dañoo defar accident alors que ñoom ñoo leen rey bombardé leen dóor ay bal ba ñu faatu ñoom ñëpp kon loolu mooy histoire bi nga xam ne moo waral ba ñu demee ca 1999 nag ñu doon xool ban bis lañ koy jagleel ngir élimination de toute forme de violence à l'égard des femmes ñu daal di tànn bis bii si lañ proposé bis bii jigéen ñooñee nag am nañ sax li nga xam ne moo di ay statut si dëkk boobu waaye am nañ benn billet boo xam ne seen billet seen xaalis la 200 boo xam ne seeni photo moo si nekk kon day wane ni kon jigéen yàgg naa sonn ci li nga xam ne moo di ci àdduna waaye tamit li nga xam ne moo di suñuy diine kon moo njëkk a jox jigéen li nga xam ne moo di gëddëm ndax laataa yenn religion yi di dikk ñu bëri dañ daan jàpp ne jigéen moo di febeerekaay la rek boo xam ne warul am benn droit jigéen daal lañ ko war a jàppee benn comme benn animal benn animal domestique boo xam ne daal moom day liggéey rek warul wax sama fiiwa ngi metti warul kaas warul def dara demoon nañ sax ba yenn sociétés yi gis nañ ni dañ daan gas jigéen ñi di leen suul ñenn ñi jàppoon jigéen sonal leen loolu ñuy dem àdduna di dem ba religion yi ci mel l'islam ak yooyu ñëw daal di wax nag jigéen ak góor ñoo yam ba lislaam ñoo daal ne jigéen ak góor ñoo yam ñoo tolloo ci li nga xam ne moo di ci ay bàkkaar ci baax maanaam góor baax na jigéen baax na waaye nag loolu yëpp di ñu société bi àdduna di dox ba ñu commencé may jigéen ñi yenn droit loolu moo waral nag kon 8 mars boobu dinañ ci dikkaat mais tey 25 novembre la kon violence yi nga xam ne moom la ñu teg jigéen ñi lañ bëggoon waxtaanee violence yi nag bëri na loolu violence bëri na mën na nekk ay violence physique ñoo xam ne dañuy jàpp jigéen di leen dóor di leen maltraité wala ñu sonal leen loolu ba jigéen ñi léeg-léeg sax dañuy bëgg jooy waaye duñu am fuñ ko jooyee waaye mën na nekk tamit ay violence yoo xam ne du nekk loo xam ne physique mais moral lay nekk wala violence yoo xam ne psychologique lay nekk maanaam ñu jàpp jigéen ñi di leen xas di leen saaga du ko ba xam ne dañ leen mujj a traumatiser jigéen ñi bëri dañoo mujj a traumatiser waaye tamit violence bi ñu demee ba li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi ñëw gis nañ ni dafa gën a bëri jigéen ñi ba dañ leen a nax à travers les réseaux sociaux di leen dugal ci mbir yoo xam ne dañuy dem ba dootuñu si mën dara wala ñu leen sonal jël seen image di leen chantage yooyu yëpp ay forme de violence la am image yu jigéen di ko chantage naan ko boo ma defal lii ma publier ces vidéos ñu gis ko mu doon lu bëri loolu yëpp ci xeetu violence lay dugg waaye ba tey violence yi nga xam ne ñu ngi koy teg jigéen ñi bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy wax body shaming loolu dafa moom la ñuy wax comme par exemple jigéen ñi nga xam ne seeni forme maanaam ñoom dañ leen di xas ci ñuy mel léeg-léeg ñu leen xas naa leen da ngeen a tuuti maanaam amoo ginnaaw amoo toogukaay amoo ay li nga xam ne moo di maanaam si ci jëmm daal di leen xas da ngaa ñaaw da ngaa lii bu ko defee nag ñoom ñu commencé am complexe loolu nag di leen traumatiser ba ñu si bëri léeg-léeg bu ñu amul mental de fer maanaam bu ñu amul li nga xam ne moo di dëgërluwaay dëgg bu ñu faible rek dañuy dem ba dugg si lu ñu xamul mooy waral ngay gis yeen jigéen ñi dem def ay chirurgie léeg-léeg muy yóbbu seen santé léeg-léeg ñu jaaree fa sax jëlee feebar yoo xam dootul wér ñenn ñi dem di xeesal ndax complexe nañ ci seen peau dem di def dépigmentation di changer seen peau ba mu leen a jural ay yenn cancer ak yu kenn xamul ñenn ñi tamit dañ leen xas ci lu nekk daal ci lu nekk ndax dañ koy gis loolu yëpp day dugg ci wàllum violence yi nga xam ne jigéen dañ koy dund violence yi jigéen du ay góor képp moo leen koy teg parfois seen morom jigéen dañ leen koy teg moo tax kon mu nekk loo xam ne àdduna bi dañ koy waxtaane saa su ne di jéem a xool yan solution nan la ñuy def solution bi suñu njëkk rek mooy sensibiliser waaye tamit fexe encadrer waaye xamal tamit jigéen ñi ne ñoom dañoo war a am li nga xam ne moo di seen activité ñuy dox képp koo xam ne ñu ngi lay teg loo xam ne attanoo ko nga génn joytu ko moo tax ngeen gis mu bëri ay ONG yoo xam ne dañuy défendre jigéen ñi te boo leen xoolee ba ci biir ñooñu ñëpp dañ leen wax des féministes mais dafa laaj jàngat ñi ci bëri boo xoolee lu tax ñuy am posture féministe c'est parce qu'elles ont vécu des moments yoo xam ne dañ leen traumatisé ñenn ñi peut-être dañ leen a mës a ngeen jégal ma si kàddu bi dañ leen a mës a violé ñenn ñi dañ leen a mës a def lu métti seen àdduna tax ñu jaaree fa bañ góor tax nag fépp fu ñu déggoon ne ñii daal ñuy xeex góor rek wala dañuy wax wàllum parité rek dañuy daw dugg fa bu ko defee nag dañuy dem engouement ba moo tax bu ñu ñëwee di wax société bi ñu si bëri duñ leen mën a dégg nag naan ñi féministe lañ or que
bon li leen tax a jug wala li tax ñuy def mbir moomee dafay laaj étude boo xam ne moo gën a approfondi pour comprendre lan moo nekk ci ginnaaw boo leen xoolee mouvement yi ci bëri am na ñooy yokk dañuy dugg par passion wala par conviction mais am na ñoo xam ne peut-être dund nañ loo xam ne mooy tax ñu dugg ci mouvement yooyu di ko xeex jigéen ñi bëri parfois par exemple violé nañ leen wala amoon nañ jëkkër mu leen di dóor yi métti teg leen violence yoo xam ne fa la ñuy jaaree bañ góor ba faw ONG bu ñu dégg rek daal di say dugg nag commencé nag sonal góor yi parité patati patati te loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne fii ba àdduna du tukki moom noonu lay jeexee dafa am sujet yoo xam ne fii ba àdduna du tukki duñ si mës a am unanimité da ci bëri yii si la bokk fii ba àdduna du tukki day bëri ay débat rek ne day wax lii ki ñu wax nii ki wax nii mais ba àdduna du tukki noonu lay mujjee yàlla bindee noonu àddunaam kon bu leen fàtte abonné activer cloche aimé vidéo joxe seen xalaat si commentaire seen chaîne S24